xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ci procès bu doon jaar ci diggante Mamadou Modou Bane mi nga xam ne moom mooy directeur de publication ci journal bii di Dakar Times ak kii di Cheikh Kanté di ancien directeur bu port autonome bu Dakar. Si li ni mel jëloon nañ ay daan yu métti daal di koy teg ci ndoddu kookee di Mamadou Modou Bane coow loolee nu mu demee moom mooy que ne en 2017 kookee di Mamadou Modou Bane daa publié woon benn article daal di koy jëmale ci Cheikh Kanté mi nga xam ne ci waxtu boobee moom moo nekkoon directeur général bu port autonome bu Dakar. Si li ni mel kookee di Mamadou Modou Bane daa tiiñaloon kookee di Cheikh Kanté daal di wax que ne daa signé woon akub contrat moom ak société bii di G3S te amulul woon benn appel d'offre te ne contrat boobee société boobee di G3S da ci doon percevoir lu tollook 380 millions par mois. waaye tamit kookee di Mamadou Modou Bane daa waxoon tamit que ne kookee di Cheikh Kanté dafa amaloon akub malversation ci gestion bu frauduleuse bu mu amaloon ci ay pavé wu bateau yu waroon na ñëw ci port bi waaye tamit ci dossier ACI bi li ni mel nag sababoon na kookee di Cheikh Kanté daal di koy porter plainte pour diffamation ci kanam yoonu réewu Sénégal ci coow loolee nag kookee di Cheikh Kanté ak Mamadou Modou Bane ginnaaw ba njëkkee taxaw ci kanam yoonu réewu Sénégal daa jëloon juróom benn weeru kaso daal di koy teg ci ndodd kookee di Mamadou Modou Bane ba noppi daal di koy alamaan lu tolloo 15 millions de francs CFA yu mu waroon a daal di fay kookee di Cheikh Kanté pour dommages et intérêts. si li ni mel nag kookee di Mamadou Modou Bane ak ay avocat dañoo amaloon appel boobee nag démb dafa daal di dëggal daan yi nga xam ne jëloon nañ ko daal di koy teg ci ndodd kookee di Mamadou Modou Bane mi nga xam ne moom mooy directeur de publication ci journal bii di Dakar Times. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.